jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnot Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyu rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew tey nag seen acte du jour dañ koy daal di doore rek ak taw bu bëri bi nga xamante ni sotteeku na ni ki démb sax ci Sénégal yëpp loolu nag daal di nekk taw bu bëri lool waaye nag lañ ca mën a nemmeeku mu doon ay dégâts yoo xamante ni sax lii di taw bi daal di na koy jur yenn sax ci ay goxaat nekk fii ci Sénégal daanaka sax ndox mu bëri moomu daal dina fay andi ay gàllankoor ba jur fa rek jëye ca réewum Ndakaaru nag gis ngeen ni nga xamante ni noonu la mbedd yi daal di taawe ba nga xamante ni sax kenn mënul dem kenn mënul dikk waaye nag lenn loo xamante ni sax nemmeeku nañ ko rek mooy autoroute bi nga xamante ni daal dinay dajjeeku rek loolu sax li ko waral bokk na rek ci ndox mu bëri mi nga xamante ni daal dinay sotteeku foofu nag ca diwaanu Thiès gis ngeen jëye jëm fa jur rek ba ki nga xamante ni sax moom moo di jàngalekatu alxuraan bi ak doomam daal di ci ñàkk seen bakkan am ci ñoo xamante ni sax jëlee nañ ci gaañu mu nekk nag loo xamante ni mën nañ jàpp ne sax bokk na ci taw yi nga xamante ni sax daal dinay sotteeku rek jur jëye ni ki démb sax fii ci Sénégal mu doon loo xamante ni sax mën nañ wax ne première pluie la ci yenn ci ay gox waaye nag ndox mi daal dinay bëri lool ba jéggi dayo loolu sax daal di waral nag ñenn ñoo xamante ni sax daanaka fu nawet ñëwee rek dañuy daal di dund ay jafe-jafe muy yenn ci ay famille yoo xamante ni sax dootuñu nelaw guddi loolu nag li ko waral mooy ndox mi nga xamante ni dafay daal di fees dell rek ci seen biir kër yi ba nga xamante ni sax nekk foofa ca dëkkuwaay dafay daal di doon lu jafe lool li nga xamante ni sax moom moo di inondation yi doon loo xamante ni dafay daal di hanter rek le sommeil des populations ci loolu nag ki nga xamante ni sax moom moo di Serigne Ass Barham moom nag mu mel ni yëkkati woon na ay kàddu moom nag ku ne xam na ko fii ci Sénégal gannaaw ba nga xamante ni sax lépp lu mu wax rek dañ ci daal di teg suñu gët waaye nag mu mel ni alerte woon na rek ci taw yi nga xamante ni sax mu ngi ñëw ak jëy yi nga xamante ni mën na koo jur moom Serigne Ass Barham nag daal dinay génnaat rek wax ci li nga xamante ni sax mën nañ nemmeeku ne taw la ak jëye ji nga xamante ni jur na ko mu mel ni sax moom daal dina koy junjoon rek waaye nag yenn ci ay kilifa yoo xamante ni sax ak seen doxalin ba moytu rek daañu nërmeelu loolu nag nekk loo xamante ni daanaka jamono ji moom la ñuy dund rek mu nekk loo xamante ni sax jëm na ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou ak li ko boole woon rek ak ki nga xamante ni sax moom moo di soxna si ba moom sax ñu wax ci ay vidéo ak i audio yoo xamante ni daal dinay takk lool ci loolu nag moom Serigne Modou Lo Ngabou sax la ñu daal di rek jàll wax nag ci li nga xamante ni sax jëm na ci ñenn ñoo xamante ni daal dinañuy génn loolu nag dara waralu ko lu dul rek jël défense am mu mel ni sax bu nit ñi di nekk di ko yàq rek di dal ci kawam am na ñoo xamante ni pare nañ rek ngir daal di défendre rek ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou loolu nag la ñu daal di nemmeeku jamono ji fii ci Sénégal mu mel ni nag ñi ci Serigne si ak ñenn sax daal dinañuy génn di wax rek ci li nga xamante ni sax jot na am ñu jàppee ko erreur rek fan yi nag défense rek la ñu daal di nemmeeku ci côté mu mel ni nag ki nga xamante ni sax moom moo di Zé nag ku ne xam na ko nekk koo xamante ni dafay daal di ànd rek ak Mahfous ñuy def lii di prank moom nag daal dinay fësal sax wax ne jot na dem foofa ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou àndoon fa sax ak ki nga xamante ne moom moo di Mahfous waaye nag mu mel ni ki nga xamante ni sax moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou moom Zé dafa daal di dëgg rek di wax ne c'est un saint homme nit ku baax la loolu nag nekk na rek erreur boo xamante ni mënta ñàkk ci dundub doomu aadama mu mel ni nag défense mu ngay wëy rek ñi ñaa ngi génn di apporter rek seen soutien ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngabou waaye nag ci loolu la ñuy jóge rek ak wili pande yi nga xamante ni sax nemmeeku nañ ko ci internet bi ak doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi leen di yàq mu mel ni nag ki nga xamante ni sax moom mooy Ndeye Marie nekk ca série Karma daal dinay rek yëkkati ay kaddu gannaaw vidéo boo xamante ni sax mu ngi koy amal di wax sax lan moo tax doomu aadama daal di soxor ndax kat dañoo daal di nemmeeku rek ne yàqante bi jamono ji mu ngi mel ni tulleeg male ci li nga xamante ne moom moo di internet bi ak sax di xawi suture nit ñi moom nag ci la daal di jaare rek amal ab vidéo waaye bu ñu jógee ci Ndeye Marie nag dañuy daal di tabbi rek ci ki nga xamante ni sax moom moo di Nabou Dash ak sax mariage am bi nga xamante ni annoncé na ko fépp ba daal di koy amal moom Nabou Dash nag gannaaw si loolu daal dinay def rek sortem bu njëkk gannaaw mariage boobu noonu ci loolu sax muy wax sax ne moom daal dinay changé ndax kat kii di jëkkëram bëggul dara lu sexy waaye tamit daal di wax sax li tax ci juróomi mariage
mu daal di am rek benn doom loolu nag bokk na rek ci di fësal sax ay révélation yoo xamante ni moom mu ngi wax sax naan li nga xamante ni moom moo di ay méthode contraception daf koy daal di jël ndax kat dafay xool bu baax ñi muy amal doom loolu nag nekk ay révélation yu doy waar yoo xamante ni moom Nabou Dash daal dina koy def rek gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay amal mariage am ci leneen la ñuy wax wala sax ci keneen muy Rangou moom nag daal dinay raaroon lool ci li nga xamante ni moom moo di internet bi daal dinay génnaat rek waaye nag ci beneen facette moom nag ñu koy gis sax mu nekk rek di fecc Rangou nag nekk koo xamante ni daanaka daal dinay bëgg lool lii di internet bi waaye nag dafa raaroon fan yee ñu génn mu mel ni sax daal dinay feeñaat rek waaye tamit keneen koo xamante ni daal dinay feeñaat rek muy Fama Thioune moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax nekk na koo xamante ni jamono ji mu ngi yëngu bu baax ci cinéma bi rawatina ci yenn ci ay production yoo xamante ni ñii di Evan Prod ñu ngi koy amal daal dinay publier rek récemment ay photom rek moom la ñuy gis noonu ak robe bu rouge bi nga xamante ni daal dina koy sol nekk ci otom wax ab drame sax lañ ko mën a duppee kii nag ab taximan la bu wuyoo ci turu Modou Ndione moom nag gannaaw jàppante bi nga xamante ni amoon na ko sax ak benn conducteur cak-cak foofa ca rond point Jëppal moom taximan bi dafa mujjee ñàkk bakkanam koor ba nag daal di nañ koy yóbbu sax foofa ca l'hôpital Le Dantec ngir rek daal di amal ab autopsie. waaye nag gannaaw si loolu mu mel ni taximaan yi dañoo daal di mer ba futt lool génn rek ci tali bi loolu nag di amal ab manifester jëm sax ci li nga xamante ni jot am ci seen mbokku taximaan boobu nga xamante ni sax kii di ab conducteur Jakarta moom moo ko daal di faat. ci keneen la ñuy wax muy Queen Biz fan yee nag daal na publier rek ab vidéo loolu nag di ñaawlu rek lettre ba nga xamante ni sax daal dina koy jot jëm rek ci ñi nga xamante ni moom moo di direction générale des impôts et domaines. mu mel ni sax moom dañ ko wax rek ne dafa war a fay lu toll ci 40 millions ci suñu koppar waaye nag gannaaw ba mu ñaawloo li ni mel ci loolu nag muy wax sax naan amul ab entreprise amul tamit ab société kon naka la mën a fayee li ni mel nag waaye nag ñii di direction générale nag dañoo daal di génne ab bataaxal rek mu mel ni sax dañoo daal di weddi rek kàddu yooyu nga xamante ni sax kii di Queen Biz daal dina koy yëkkati. ci nit dof la ñuy wax ak sax kàddu yi mu yëkkati rek ci yenn ci ay artistes rappeurs yoo xamante ni sax nemmeeku nañ leen fii ci Sénégal lool nag ak sax façon musique ba nga xamante ni ñu ngi koy def moom di dof nag nit dof sax daal di jàpp ne musique boobu noonu ñuy def du li nga xamante ne moom moo di rap dafay daal di yàq rek lii di hip hop bi daal dinay pointé sax di doigt ñenn ci ay rappeurs ñu mën ci citer rek kii di Samba Peuzzi ndax moom kat nit dof dafa daal di jàpp ne sax moom Samba Peuzzi musique boobu muy def dafay daal di yàq rek lii di hip hop bi waaye des ci hip hop bi ba léegi rek ak artiste bi di Peupeuse moom nag daal dinay changer look bu baax a baax Peupeuse nag ku ne xamee na ko li nga xamante ne moom moo di ay ras waaye mu mel ni nag dafa daal di wattu rek andi beneen style boo xamante ni sax xamewuñ ko moom Peupeuse. kii nag Fatou Niang lay wuyoo am lu toll ci fukki at ak juróom-ñaar nekk ci première S2 ci lycée d'excellence bu Mariama Ba foofa ca Gorée moom nag moom moo nekk meilleur élève fii ci Sénégal moom Fatou Niang ci fàttali mu ngi nekk foofa ca lycée d'excellence bu Mariama Ba ca Gorée am lu toll ci fukki at ak juróom-ñaar. Sadio Mané ak Ballon d'Or ba sax ñu jàpp ne bi yoon sax daf koy daal di jël rek mu nekk ñaari yoon kii di Eva ak Pi ñoom nag daal di nañuy sol rek seen maillot Bayern mu mel ni nag ñu ngay fête sax li nga xamante ni mën nañ jàpp ne double Ballon d'Or la jëm rek ci ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané waaye nag liñ ci nemmeeku rek kii di Sadio Mané gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay teew rek ca fa nga xamante ni sax moom moo di ca Rabat foofa ca Maroc mu mel ni sax ba ko journaliste yi laajee rek lu jëm sax ci double Ballon d'Or moom nag kenn rek la fësal ne moom mooy double Ballon d'Or muy El Hadji Ousseynou Diouf ñu jàpp ne sax moom Sadio Mané daal dinay amaat chance rek ngir jël bile Ballon d'Or pour une deuxième fois mbokk yi safoon doon ñu teewlu lii lañ leen andi loon seen actu du jour di leen ñaanal jàmm di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information jërë ngeen jëf